Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour boobu moom eeram la moom moo ko daan daaje rek mun la siise loo teg wala mbay doonde loo teg gaa yëkkati rek mu jóg sama maam nee na borom daara ji xam-xam bi mooy lem gi inna sadra mooy sugumam loolu dama ni saam li mu wax léegi nii xam nga ku ko wax déedéet xaw ma ko de boroom 40 ans zéro faute boroom ba jaaw bu rafet ba mu yàggee tagg Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour yàgg na de fi laa yàgg gis nga bi mu koy jox wasiya bii booba dafa dem ba jox ko parce que booba dafa war a def passation de service entre moom ak Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour wan ko ni ko mbootum tariqa bi ak sirru tariqa bi lépp seeni borom nee nañu yaa leen ci doy maa leen ko téye woon passation baa ngoog bâton de nu ñu koy waxee de témoin baa ngoog mais yàgg na ko tagg nga ni ko inna sadra sa baay baayam nee na ko hadihi hadiyatu sabbin muxlisin xariqin في بحر ودكم يا منقذ الخالق أنا نفسي كنا بكبر من دارتي هدية فضلوها علم العلماء باي لمالك الملك رب الناس والفلق كم مو في كنا بك شيخ سيدي محمد المنصور waxal ne ko ni ko xam-xam bi mooy lem gi xam-xam bi mooy lem gi inna sadra mooy suguma in lam tusaddid axi xat waa ngi nii sabiti ñëw leen sugum gaa ngi sugum gaa ngi ñëw leen sugum gaa ngi ñëw leen sugum gaa ngi kay leen ne mu kenn du tere sa baay baayam moo xam ne ko beneen xasida nee na ko kafaaka izzan wa faxran aaliya rutabi maa xasukum rabbuna min duuni maa talabi ala ko wax kan moo fi gën a bëgg borom daara ji loolu bi Cheikh bu njëkk bi nga doon njëkk a wax ma ngi ko waxe woon ba mu ko sante deqi jagsaaw ak góob ba Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ñëw ànd ak ñi mu àndal deqi tool bi góob tool bi ñëw di ko rendre compte mu ni ko naaje nga mu ni ko papa man accident ba deqi ba góob dama la doon rendre si compte ay borom daara ji ca la ni ko woon allahi ya Mansour ajruka la alay jazaka ilaha al arshi anni ngin di bay bi xaatimi nazmi al awliya wa jaddihi shafi'i wara fi al hasri a'la bani qusay أطال لنا الباقي بقاءك ملجأ حمول أذى الأخلاق سيفا ديوي لما قلت من دق جكسا ونائبا عن الأمن يا منصور موتخ مجد ديوي وفي كنا بقبر دارجي وعشت معافا دائما ومؤيدا وواقعك أشرار العداء ربي كل شيء على البدر صلى الله ما قال قائل على الله يا منصور أجرك لا علي mu fekk ko ca dëju Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ni ko gannaaw bi fi Serigne Moustapha jógee tey Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu képp ku mu amoon yow yaa dox digganteem ak kooka ca la ko waxe woon ni ko waaw هذه قلادة لؤلؤ وزبرجد قد صغتها لخليفة العثماني ابن العتيق محمد المنصور من سيد له قد شاع في البلدان إن الخلافة قد أتتك مطيعة إن الخلافة قد أتتك مطيعة إن الخلافة قد أتتكم بغتة منصور من شنآني
Cheikh El Hadj Abdou dafa ñëw gannaaw korité yàlla dafa dogaloon dafa bëggoon sëriñ Babacar Sy ba lu taq ci sëriñ Babacar Sy Cheikh El Hadj Abdou bëgg la daan na wax ni ku dem ci ku am soxla dem ci réew du sëriñ Babacar Sy jàngat fa sa soxla ni ko soxla bii ma la wax maa ngi lay ñaan cofeelu sëriñ cofeelu Cheikh El Hadj Abdou ci sëriñ Babacar Sy yow sëriñ Babacar moom laa lay ñaani nee na bu soxla bi fajuwul ñëwal poñe ma وعلى التراب برجلك قائلا وعلى التراب برجلك قائلا ما شئت قد خصصت خير نوائلي سبعين سبعا فمن البحور اخترت بحرا كاملي لكماله في مرح الشيخ كامل شيخ تبحر من بحور مواهب لدنية ومعارف وفضائل أنا يبقى سرين بابكر بحر الشريعة والحقيقة فلكيا من لا في قعر بحر هائل نكو وعلى التراب برجلك قائلا ما شئت خد قصصت آمام خير النوائل xam nga dafa jóge gannaaw korité daf daan def bu gannaaw korité jotee mu ñëw bégal si njabootu sëñ Babacar Sy daal di ñëw ca kër soxna umul xayri sama baay ak sëriñ Abdoog mag ñëpp fekk si ko fa mu yendoog ñoom bégal leen ci mbaaxam googu ci bejaawam bu rafet boobu ci yaramam wu nooy woowu tabaarakallahu mu ànd ak sëriñ bi yëf yi jeexee mu di ko gunge mu téye ci loxoom maa ngi téye ci beneen loxo bi wallahi mu ni ma kokkan la ma ni ko Habib mu ni ma danga may coup d'état ma ni ko ñëwee mu ko si Malick mi ngi dem de mu ni ana góor yi ana sa papa ma ni ko mi ngi nii mu ni nit ci loxo bi rek wallahi naka la ko téye yëngal loxoom عند الله مشكور عند الله مشكور وفضلكم بين أهل الله منصور mais kenn mësul gis lu mel منصور سعيك fekk góor gaa ngi dox de mu ni ko منصور سعيك عند الله مشكور وفضلكم بين أهل الله منصور وكنت للدين شمسا يستضاء به على الأعادي وأنت الدهر منصور yàlla nañu leen yàlla fay la moo tax ñu ni sama papa daan wax ni sama baay daan wax ni service camarade sa camarade xam nga lu tax mu waxoon ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay xare ji di guerre yi ànd ak ñëpp mu dem ba ci yoon wi ca digg ba mu ni nañu daal jàdd ndàndal fas yi jox leen ñu naan ñu noppal waale defarwaat war a départ booba rasulullahi mi ngi am fasam wu ñuy wax murtajis moom la daan war est-ce que xam nga ni yonent bi loxoom masul yëkkatiku dal ci kenn pour di ko dóor mukk ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاد من عيب ولم يلوم والكف ما ذبح أنثى ولا ذكرا وما خادما عاد
ولم يلوم ينتبي والكف ما ضربت أنثى ولا ذكر ما خاد من عاب من عيب ولا يلوم والكف ما ضربت أنثى ولا ذكر ما خاد من عاب من عيب ولم يلوم ويلي وصليا وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القيامة وصليا يا إلهي وجزيا أبدا دقم أنا محمدنا المختار في القيامة مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا عبدا يدق الموضوع عنا محمدنا المختار في القيامة ومصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القيامة neex na de lan moo ci neex ah ni nga ko li nga doon way moo neex xam na ko ci neexee itam wallaay neex na si ni nga ko wàccee noonu wasalliyan yàlla booleeg Seydi Ndiaye Sall ëpp naa def de gis nga yonent bi masul gëdd nit gis nga ñun dañ ñoo royloo yonent bi keneen ku